bismillah ku bëgg a dee weexu dee mbir mi daal xeex la xeex rek mbaa dee laa la wax tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko de pare na de ngir lépp nag laa la wax maa la ko wax njiital Pastef yooyee waaw nee na duma wuy ji ci benn convocation laa la wax ar day taali waaw ak jalgati bi nga xam ne maanaam jalgati nañ ko nag loi bi lée jàpp leen ne sama malaanu kii range ga day fa mu nekkoon la nekk ba léegi nii la de dañul dëgg la Ousmane Sonko day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga Macky Sall day fi mu nekk nii bu ma bëggee sànk ay loxoom dana tax de loxoom yi dana tax de Le Quotidien yéene kaay ne lal li malaanu kii range yow Ousmane Sonko moomee waaw jàpp leen ne Sonko day ma nga la ngaa mun na kon ci ay sërëm laa la wax dëgg la laas ne parce que jàpp na ni daal fi nga xam ne moom la gars yi jaar ni lée mbir moomee baaxul de moo xam kon ci tribunal ba la wala boog ci assemblée nationale dañoo jalgati yoon waaw ba tax na nag Ousmane Sonko day la mu nar waaw mooy xeex rek confrontation Ousmane Sonko daa nar a xeex njiital Pastef googee nee na caatum réew mi ci boppam laa lay wax nii mooma may ma xeex j'invoque mon droit constitutionnel de résistance à l'oppression dëgg la caatum réew mi ci boppam laa lay wax nii wax na ne buñ la bëggee rey toroxal la te loolee jaarul yoon xeexal barke yonent bi xeexal lu waa ko santaane de Ousmane Sonko ne ne gis nga le doyen des juges day Samba Sall procureur de la République Bassirou Gueye ak le juge Mamadou Seck mi lée ab langa buri la triangle boo xam ne fa la yu defu lii di jaar les coups foireux sur quotidien Ousmane Sonko moomee day nee na xeex rek la résistance rek wàlli bañ naa dañoo nar a bañ de le témoin yéene kaay critique ne Ousmane Sonko kay jël na nag mboy gi Sonko prend le match Ousmane Sonko ne dama doon wuy ji benn convocation juge d'instruction bi laa la wax critique yéene kaay ne njiital patriote yi day fas yéene wu la wanteer boppam de billaay ko soxla ci moom di nga làmb poos lu bare bari laa la wax dëgg la waaye nag moom Ousmane Sonko daal di ne yëkkati ay tuuma yoo xam ne lal ko ci ndoddug magistrat yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo yor dossier bi de Mamadou Seck la ak procureur de la République waaw Bassirou Gueye dama ne la Ousmane Sonko bi le daa sambal ndënd défier nguur gi ci boppam laa la wax te Sonko xam le ne ne xeex rek la résistance ngir yàq projet bi nga xam ne ñoom nguur gi dañu koo teg ngir daal di jeexal na carrière politique am daar ab projet naa fex waaw Ousmane Sonko ci direct news yamu ca ndaxte nee na Macky Sall day leen nay bëgg-bëggam teg loxo Ousmane Sonko ci nu mu gën a gaawee nag laa la wax daal di koy yóbbu ca kaso ba le mandat de dépôt comme que ñoom moom mandat de dépôt yi tourné seen bopp yi yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne Ousmane Sonko bi le est-ce que nekkul ne xeex ak Macky Sall ca Casamance la ko bëggee mar di tali la ilaha illallah noo ko bëggee direct news de policiers yi nga xam ne dañoo ñëwoon ci kër Ousmane Sonko di fa yëddu di espionné waaw Ousmane Sonko day jël na ca ñoom matérielu police bu 10 nag laa la wax te yàlla Ousmane Sonko ci enquête yéene kaay ne du ma nangu ñu may teg loxo boo xam ne kon jaarul yoon te loolee yàggatul te Macky Sall ci boppam laa lay wax nii moo ko programmé termine yéene kaay ne jàpp leen ne Ousmane Sonko day défier na justice bi laa la wax sampal na leen dënd te dàq na tamit bépp convocation Ousmane Sonko xamal na ay militant ak sénégalais yi lée ne leen bu leen juum de cooli 2024 la te heure toog ci salon yeeg yooyee di waxtaan mais looloo fi war a jeex Macky Sall xeex la xam rapport de force defante la xam Macky Sall xamul droit de ay mbir mi jaar na yoon ak jaarul yoon yoonam nekku ca laa la wax waaye bi yoon dee bu ma bëggee liquider moom Macky Sall waaw bilaay ay loxoom danañu taxawala 24 heures yéene kaa ne en tout cas Ousmane Sonko day waaw fas yéene wala nekk ay yaay may ma ñeex de toog noonee rek ñu sànk ko déedéet Ousmane Sonko ne maa ngi xamal Sénégalais yëpp ne leen bu weesoo ay feebar yu ndaw a ndaw waaw jàpp leen ne dara daluma laa la wax aw ma feebarum xol aw ma feebarum dënn du maladie cardiaque wala pulmonaire jabetuma dara daluma laa la wax nii maa ngi xamal Sénégalais yëpp ne nag lu ma mën a dal Macky Sall la jéem ma posone jaarale ko ci way xarale yi lée yu sophistiqué posone ma Macky Sall la Ousmane Sonko ne seen bëgg-bëgg bi daal nekkul dara teg ma loxo dugal ma ci kaso bi bàyyi ma fa ma dee foofee ca biir kaso ba éliminer ma ci ay élection yàq sama dar daal di may toroxal du ma ko nangu dara bee saa yéene kaa gi ne waaye yaanaa maar day waaw nee nañ la 5 bii di ñëw naan la Sénégalais yëpp génn ci mbedd mi laa la wax dëgg la marche rek l'Observateur ne Adji Sarr day déglu nañ ko démb ca tribunal ba mbete président dañ ko escorté ba maara day taali laa la wax léegi ko yéene kaay ne Adji Sarr de juróomi waxtoom yañ ko déglu waaw fa mu nekkoon la nekk ba léegi Adji daal elle insiste persiste et signe barke yonent bi tuuma yi nga xam ne maanaam moom la tuumaal Ousmane Sonko day Adji Sarr démb la ca gën a jaar te bi yoon sax nag daa gën a dëj wax ja waaw dama ne la Adji Sarr démb ca bureau juge bi di Mamadou Seck waaw ca la gën a nekkee sax à l'aise que gendarmerie ba yéene kaay Cheikh Omar Ndaw bi ne seede itam danañ leen woo day muy deuxième masseuse ba Aïssata Ba borom salon ba Ndeye Khady Ndiaye jëkkëram Ibrahima Koulibaly ak Sidi Ahmed Mbaye jarbaatu Maodo Malick Mbaye ak Ousmane Sonko kooku nee na du wuy ji source aane assemblée tey day waaw ay dambooy dana leen xamal ne leen gis ngeen Ousmane Sonko mi la wala yàgg naa xam ne moom ngeen di wut yéene kaay daaw da càmmi ne bu ñu laalee malaanu kii daa ngeen ba day juge d'instruction ba waaw léegi ne kenn mënatu
quotidien Daouda Mine journaliste ne waaw bu boobaa kay attaque baa koy convoquer boppam nee na du wuy ji Daouda Mine ne ñu daal di jox nag takk der ya ab kay ngir ñu indi Ousmane Sonko par force mandat dama ne ba la ca jamono jooje Macky Sall la doon pikiiru ca pale ba Le Soleil yéene kaay ne ginnaaw ba mu ñaxoo ba pare waaw nee na ñi nag joxe nañu exemple ñeneen ñee ca des président Macky Sall ci tribune yéene kaay ak laas bu ñu jëlee looy ñaxu yi yéen sénégalais yéen laay waxal boo leen jëlulee ñax yi pikiir yi waaw dama koy jël jox ko yeneen i réew Afrique mbete ko moom xaalis beeg ñaxu yi Direct News ne ko non monsieur le président amoo sañ-sañ di joxe suñuy ñax laa la wax non monsieur le président vous n'avez pas le droit de donner nos vaccins waaye yow yaa ko moom yéene kaay Pape Jogoy Faye mi ne gis nga di xopu sénégalais di leen tiital di leen menacé naan damay jël kon vaccin yi lay jox ko yeneen i réew loolee nekkul ay kàddu yu toog ngir yay sénégalais pour ñu dem ñaxu ji loolu du sa wax bu dee ñax yooyee dañ leen a jënd suñuy impôt la jar suñuy ñax la jar bu dee nag dañ ñu ko may askan wi ci boppam lañ ko may ne ko mais monsieur le président sa ministre de la santé bi ci boppam kon nga war a waxal ngir mu teg benn programme boo xam ni ñaax nit ñi sensibiliser leen yay leen convaincre leen ci wàllum vaccin bi parce que nag monsieur le président yorug réew tam gouverner c'est aussi convaincre yay nit ñi rawatina nag bu ñu nekkee ci musiba wallaay ñaxu yi day pikiir yi boo ko mayee du la jik comme ni la pétrole ba jigee te pétrole boobee moom mënuñu ko fàtte de parce que suul gaz du ko tere xaañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal bismillah